sama xol nga yore moom laa la toppee liti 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 may rombe gumbe dama tàppetul def naa ci lu ne lu mu guddi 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 dama lay gunge baby I follow you cause my heart is on you baby I follow you cause my heart is on you Dawaata beneen la. Baby voix yi may dégg si biir nag la moo may dérange. j'ai pas fermé. ok bàyyi ma tëj caaga ma. instru bi kese quoi. ok waaw. sama xol nga yore moom laa la toppee liti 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 may rombe gumbe dama tàppetul def naa ci lu ne lu mu guddi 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 dama lay gunge baby I follow you cause my heart is on you baby I follow you cause my heart is on you c'est bon hein. nice. ok léegi. ma xool ko. xiisa sama xol nga yore moom laa la toppee liti liti xiisa sama xol nga yore moom laa la toppee liti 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 may rombe gumbe dama tàppetul def naa ci lu ne lu mu guddi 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 dama lay gunge baby I follow you cause my heart is on you baby I follow you cause my heart is on you sama yaram bi day daw quoi man sama disque bi nii su ma xëyoon nii kii nii yàlla waaye man dem naa ni rëbës laa mujjee ça va ñu jégalu daa bëgg a tardé nañ de non kay man kay maay déggalu man moom yee. Alors, on va essayer de rattraper parce que quand même extrêmement tout tu vois mais xam nga y avait pas trop de qualité parce que MP3 na ma ko yónni. D'accord on va essayer de rattraper. I follow you, 'cause my heart is on you. Oh pourtant jox naa la lépp jox la lépp. Oh pourtant jox naa la lépp jox la lépp. borom Dakar. waaw sama naka nga bëgg a takkee ak sol mbaxana yow tamit nag. waaw c'est dafa bizarre de fàttewoon naa ne ka banque ko bopp bi bismillah. Oh pourtant c'est tout donné tout donné. samay bët yi dama la wax ko de. après mu wala ko lii. ah oui ma ne ko dama bëgg def diwo quoi. tomb na ma. moo bañ nelaw ba daal te suñu jase ko calme waaw mais ça va venir de. J'ai tout donné, tout donné. Masamba Waalo xam naa bu baax li ngay bañ ñu dem ba ci biir ma lay gaañ def naa ko say maas waaye ak yow daam lu may waaj
aduna moo la soxla man ma yite woo la lool sax nga samb mi ngi may gaañ ay kalaame naa la gaay kaay gaaw dëgg la nii dëng naay su ma demee ba lay way nga xam ni caaxaan taxul bis bu fekkee ni li ñu way keroog moo daaxal li ñu way tey jàppal beneen jour tombé sama voix noppali ko et tout ba ma dallu ba nice ñu defaat ko bu fekkee lii nee na tamit ñu gérer lii quoi xaaral parce que ñun dañoo fee gis nga gaa ngi nii mais nañ déglu quand même nañ déglu xool ba pare rek dañ koy am de son bi dafa neex de dañ ko war a def ba mu neex de mu mel comme ni mu meloon wala mu daax ko sama yaay sax loolu waaw loolu la quoi moo tax mais nañ déglu rek xam naa bu baax li ngay bañ ñu dem ba ci biir ma lay gaañ def naa ko say maas waay ak yow daam lu may waay aduna moo la soxla man ma yitte woo la lool sax ay gaay ay lam na la gaay kaay kaay gaaw dëgg la ni dëng naay naa su ma demee ba lay way nga xam ni caaxaan pourtant c'est ça ok Wasamba mi ngi may gaañ yaay kalaame naa la gaay gaay gaaw dëgg la nii dëng naay su ma demee ba lay way nga xam ni caaxaan tax xam nga bi nga woyee bee moom nga woyaate bi parce que da nga ko woyee avec waaw topp beaucoup de détente quoi et je pense que c'est cool à peu près ba pare beneen voix bi mën naa ko si bàyyi suuf quoi waaw loolu moom laa def njëkk a déglu dara war a defaat leneen. loolu moo métti loolu moo métti. loolu ma dalal gis tey defar man ma defaraat ñu ngi 4e tentative barke yàlla. waa dégg moo gën a soof ñëpp non dara waaw dëgg la nii dëng naay mais su ma demee ba lay way nga xam ni caaxaan taxul mën naa la jëlaatal de parce que baax na de daa ngi sàmm yaram bi day commencé yëngu. non dama si damay ragal nga bëgg ma jëlaat di hésité quoi man la non waaw c'est pas loolu kon naay on n'est pas loin jox naa la lépp jox la lépp pourtant je t'ai tout donné tout donné sama gaay ñëwal ñu lay fay sonn na